ndeysaan xale yi mën nañoo bëre ndeysaan xale yi def nañu li ñu man arbitre bi atte na leen temps bi jeex na ndeysaan mi-temps ndeysaan arbitre bi woote waat na ndeysaan Fay Biram ndeysaan arbitre bi soufflé waat na ndeysaan ci diggante Bébé Omo ak Thiat bu Samel Thiat bu Samel bëre moo ko arrangé waaye Bébé Omo ndeysaan dafa ñëw pour xeex waaye Thiat bu Samel aussi ndeysaan mu ngi koy seet di ko teylu Bébé Omo mu ngi xeex waaye ndeysaan mu ngi sóoraale avertissement Thiat bu Samel am na benn avertissement waaw ndeysaan daan na ko ndeysaan oh ndeysaan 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 Thiat bu Samel ndeysaan daan na ko mu ngi ànd ak ki nga xamante mooy Louis Thior ndeysaan xale bi ndeysaan bare nañ masha Allah ndeysaan waaye lii mooy sport waay oh ndeysaan lii mooy sport ndeysaan masha Allah ndeysaan